kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ji ñu am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal leen ci lu kawe njort noonu la ñu nuyu ak a ziyaare bu baax a baax sëriñ Seex Mbàkke Saaliw di ko nuyu di ko ziyaara moom itam di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm di nuyu ak a ziyaare bu baax a baax xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di nuyu ak a ziyaare mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rawat na xalifa général des Baye Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam moom itam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy njort waaye di nuyu ak a ziyaare bu baax a baax mboolem xalifa généraux yeeg xalifa général yi canaba yeeg suñ mbokk yi jàngu beeg ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàcc waaye di ñaan kàddu gu fekk leen ci jàmm mbokk yi di amati mbégte ak kontaan ci seen émission bu mag bi nga xam ne ni mi ngi am ci rajo télévision Assalaamy FM 99.0 mooy seen émission Hilmul Asrar di waxtaane lépp lu soxal xam-xam waaye émission boo xam ni itam man ngeen di woote incha allah rabbi en direct ci 88 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 ngir ngeen mën a ànd ak ñun incha allah rabbi lépp lu leen soxal ci ay gént ngeen bëgg ci gindeeku des na leen ci dimbali incha allah rabbi waaye itam lépp loo xam ne ni bëgg ngeen ko xam ci wàllu tabixa yi wàllum biddiw bi wàllum sarax bi waaye wàllum poids mystique bi incha allah rabbi lu mën a nekk la mbokk sama da nga bëggoon a dugg ci mbirum soxna bëgg xam tolluwaay bi soxna si ndax gën ci yow wala gënu ci yow waaye itam barab bi ngay zanc incha allah rabbi réew mi nga bëgg a def ak la ci aju la nga ci bëgg gindeeku jaara ci 88 628 53 53 88 628 53 53 di fàttali itam ñu ngi fii ci kër Sëriñ Mbàkke Madina gi ci route de Touba boo jógee ci pegg jumaa ji rek jëm fii nga xam ne mooy ancien garage sa loxo càmmoñ incha allah rabbi léegi foofu lañ nekk kon Assalaamy FM li ñuy wax rek toxalaat na makkaan mi waaye fii nag mooy barab boo xam ne ni itam barab bu tawfeex la ñaan yàlla sax borom bi subhaanahu wa taala def ci tawfeex bu baax a baax ba kilifa kër gi muy sëñ Fallou Gala Sylla yéen jëm ci am yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy njort waaye itam di ko ñaanal mboolem personnelu Assalaamy FM ak mboolem personnelu Assalaamy TV di fàttali seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane moo nekk ci wàllum waxukaay gi sëñ Habibou Thiam moo nekk ci wàllum xarale gi waaye askan bi ñoo nekk ci wàllum déglu bi ak wàllum li nga xam ne mooy seetaan bi kon incha allah rabbi dañuy njëkkante ak waxtu bi ndax xam ngeen ne day benn une heure temps lañ am boo xam ne danañ mën a partager ak yéen xam-xam bi nga xam ne nii yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala dénk nañu ko xam-xam boobu nañu ko ci santal bu baax a baax ndax bëgg doomu aadama yi mën a génne ko ci xam-xam mën a woote ci 88 628 53 53 ñu mën leen leeral bu baax a baax tabex yi waaye mbokk yi yéen ñu bëgg génne ko ci xam-xam ak xam-xam bu mënti doon yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo yërëm bépp mbindeef ci àdduna bi nga xam ne day mel ni arahmaan moom ci àdduna bii la yam arahmaan jullit beeg yéeféer beeg ku nekk ci biir waaw yow mi gëm yàlla yow mi gëmut yàlla mais nag rahim yi moom àllaaxira la kay aji ku ko soob kon bul ma ne yéeféer bi ma ngay def bàkkaar ba pare di am koom-koom gis nga jullit bii def bàkkaar sax soo xoolee aw wërsëgam mooy gën a gaaw nu muy ruusee ci ki nga xam ne dafa gëm yàlla ba pare di ko topp léeg-léeg nag yàlla doxalee ci ak maandoom kii gëm yàlla ne gëm na yàlla du ma wax ne gëm na yàlla waaye nee na gëm na yàlla ba pare di wàcc yow na te du tee yàlla da koy wërsëgal waaye kii ne gëm na yàlla ba pare di jaar ci yoon ba te léeg-léeg mu am problème mu 1000 francs yu mu paasee sax wala lu mu joxe dépasse loolu ba léegi day dellu ci rahmaan ga kon bëgguma kenn di tëkkali lu bokk ak lu bokk ndax pay ak tey ak pay ak ëllëg ci gu tey gi ci nga koy liggéeyee kon yow mi nga xam ne nii yaa ngi ni ab julli ngi rikk waaye dee sellal ndax bàkkaar yu bari yooyu mën na laa tëj
ak càggante waaye am na koo xam ne nii du bàkkaar bëri waaye cat dañ koo catu loola nag mooy indi ay benk ñenkem ba moom pour mu am dara jafe na waaye am na koo xam ne rab moo ko tëj rab moo ko soxoree kon loolu tam ñeent la yoo xam ne ni yu mat a xam la bàkkaar ak liggéey ak cat ak rab kenn ku ci ne lim ci doon nag wala nga bëgg jaa génne ko 88 628 53 53 insha allahu rabbi ci kanam tuuti Seydina Omar dana ànd ñun ci commentaire yi su ko defee itam ñi jaar ci commentaire ya ci Khelcom matin TV dana indi commentaire yooya insha allahu rabbi bu ko defee man ko jotal ndax day mel ni tey foofu la ñu jàllale li nga xam ne mooy direct bi waaye yi nga xam ne yéen ci télévision bi mën ngeen di jaar ci 88 628 53 53 kon danaa joxe luy ubbee yow mi nga xam ne da ngaa tëju woon su fekkee bakkaar la bàyyil bakkaar booba te jéem a def ay istixfaar muy astaghfirullah xasim soo koy bëri looy def incha allah rabbi dana raxas say bakkaar waaye say buntu wërsëg dana ubbeekuwaat waaye du tee danaa la jox beneen boo xam ne nii ci wàllum alxuraan karim lay doon. mbokk yi yow mi am gént nag damay wax ne ay étape la sama téléphone bii mën naa ko yor ay message yu bëri di wàcc te duñu bokk lii groupe la lii PV la lii merci de ma rappel la lii kuréel ma woo jutuma message bi reçu bi neex mu ñëw kii kon kenn ku ci ne ak message yi wàcc ci téléphone waaye gént yi ak doomu aadama yi maanaam gént dañ koy tekkee ci nu woyof noo xam ne aju gént ji dina mën a génneeku ci géntam waaye bu fekkoon ne gént dañ koy topp da ngay dem ba naan xanaa kii tekki gént kii firi gént xanaa xamul dara kay gént ak célibataire dafa am gént ak marié am waaw gént ak célibataire dafa am gént ak marié am gént Seydina Omar ak gént Seydina Ousmane xam nga duñ bokk waaw waaye gént ak si Ibrahima sura moom mi nga xam ne nii rakk la si ñun waaye jamono bi ma nga ak ñeent soxna du yem ak géntug saa Tuubaa mais nga xam ne célibataire la moom boo xëyee xel maa ngi ci caméra ba wala xel maa ngi ci turéel ba wala duñu yem waaye gént ak soxna joor ma nga xam ne bu xëyee moom xel ma ca lame ne la cëpp mën na koo gént ma ngi ci commercial ba tey ñaata commercial la war a recevoir ndax tey publicité nangam jàll na wala jàllul kooku mën na yeewu ne man ka dama tëdd ba guddi gént suñu abi bu naan ma sa commercial bi suba lay jeex xam nga kooku dañ koo wan waaw sa commercial bi ñu ne ko tey lan mu xoolal téléphone am ne tey la 5 ñu ne ko kon contrat bi tey la war a jeex kon suba du mën a daw bu ko defee mu war a rappeler contrat bi mu signé woon ne ko sa contrat bi kat jeex na la première la waroon jeex mais may naa la ba la 5 kooku ak géntam du bokk ak geneen gént léegi bu tëddee ba guddi na gént di jokko kooku téléphone kooku kamatra la waaw soxna yor tëdd ba guddi di gént di woo sañ Modou Niang pour mu war a rampeler commercial bi nga xam ne seen xonu mooy contrat bi kooku kamatra la waaye itam xel maa ngi ci ndax woote gi mu war a woote kon loolu itam day feeñ ci gént mais bokkut ak ki nga xam ne nii moom dafa gént nekk ak waajuram wu góor waaye waajuram wu góor jàpp ko di ko dóor yu métti ba moom sax mu mujj tiit ci gént gi daal di bëri di yeewu dóor yooyu dafa am leneen lu muy tegtale wu ne waajuram da ko jàpp di ko dóor waaye waajuram dana ko jariñ maanaam njariñ luy jógee ci waajuram ñëw ci moom kon ñu xool téléphone bi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 88 allo asalaamaaleykum su mbokk ñëwee ma ànd ak moom incha allah ci 88 628 53 53 88 628 53 53 incha allah rabbi di sant ak gërëm sëñ Abdou mi nga xam ne moo nekk ci wàllum xar léegi waaye feggoog sëriñ Cheikh Anta ak mboolem équipe bu Assalaamy maa ngi nuyu ak ziara baax soxna Dior comme ni ma koy tooñee léegi di ko nuyu di ko ziara borom commercial waaye xel dem ci soxna Eva ñu ngi koy nuyu di ko ziara baax sëñ imam ñu ngi leen di leen ziara di leen jaajëfal baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii doon ngeen ko def ci koor gi mu mel ni émission yu bëri gis ngeen ne gëj naa am lan moo tax mu gëj am mooy déplacement bi jógee ci barab dem ci beneen barab ngir gën a yaatal liggéey bi
loolu ko sababoon kon tey ñu ngi ci beneen makkaan moo xam ne ni bëgg nañ di gën a ànd ak yéen incha allah rabbi ci liggéey waaye mbokk yi bu leen fàtte benn yoon ni yéen a ngay ànd ak Seydina Omar ci matinal bi yéen a doon ko laaj yegsi na muy café matinal di am fii ci Assalaamy FM waaye lëkkaloo ak Assalaamy TV mbokk yi yeneen programme yoo xam ne ñu ngi ci kanam xañ na li olof Njaay di wax naan xalangu dajul suuf looloo waral yu ni mel waaye incha allah rabbi su ngeen topp télévision bi ak rajo bi da ngeen mën a gën a gindeeku bu baax a baax ci émission yi nga xam ne nii moo war a am fii ci Assalaamy FM groupe Assalaamy loolu bàyyi leen ko xel mbokk sama nee naa la léegi danaa la andil lu jëm ci wàllum ku tëju te bëgg ubbeeku waaye waxoon naa la danaa la leeral ci ñaari tabihan muy baynal xawaay yu wan naar yu maanaam diggante ndox astafurlah si ñu baal ma diggante ngelaw ak sawara waa mbokk sama ndax tey soxna joor bu tegoon fee ab fourneem bëgg fourneem ba booy naka lay def li muy def mooy booyal suy booyal dana yittiyoo ngelaw loola mooy waral fourneem ba mën a booy mais bu amul ngelaw du booy déedéet waaye ngelaw loola bu fekkee ne amul fallu yàlla ci mën a tooñam yor benn sasi ndox bënn ko muy toq lam ko wax mooy bul mu fontoo jógal fii man duma sa morom man duma nekk di boyal nga naan da ngay fay waaye sëñ Modou Niang ca laay biir ga yor benn biteel bu defoon essence ñëw di ko toqal du ko wax dara sëñ Abibu Caam ci baax ga yor benn biteel bu defoon pétrole ñëw di ko toqal du ko wax dara danaan ko toqalal ndax lan boyal ga kon ndox mooma ma ngay tabbi ci fourne ba waaye du ko fay naka lay def day mujj boy loola lan la ci Seydina jublu wax dana leer incha allah rabbi ci biir émission bi boo ma toppee di teewlu tey seetaan waaye ngelaw loola njariñ la ci sawara sa wala ci ki bëgg a jëfandikoo sawara loola mooy Serigne Modou Niang moom nee na dafa am soxna su ma bëgganteel kooka ngelaw la seeteet léegi woote na wala dem na ci benn seetkat mu seetal ko ne ko baax na ndax ngelaw la ak sawara mu ne ko waaw baax na de ndax ngelaw bu fekkee sawara moom day gën a booy rek alhamdulilah loolu kenn ku ci ne xam na ko waaye nag ngelaw la fan la yóbbu sawara sa bonne question ngelaw la fan la jëme sawara sa fan la ko jëme ndax ngelaw la day yem ci wupp ko rek muy booy cin la ne tong nong ci kaw di baax togg ko gaaw a noppi wala day ñëw jël sawar wa xapp ko ci kër wala bismillah ñaata kër ngeen gis wala ñaata dëkk ñu tàkk te la ko boyal mooy ngelaw lu fa jaar te pourtant ngelaw ak sawar la de te pourtant sawara doon a tàkk de waaye ba ngelaw la ñëwagul sawara wa ma ngay tàkk ci barab bam ne mais ba ngelaw la ñëwee la ko jël sànni ko ci beneen barab booba tàkk te moom yoonam nekku ci woon lépp yàlla moo ko dogal waaye sabab ba lan la lan mooy sabab bi loolu laa bëgg a xam wala loolu laa leen bëgg a xamal ndax man xam naa ko mais am na ku ko xamut sabab bi mooy ngelaw la ñëw ëpp sawara wa daal di naaw ndax ngelaw la moo ko ëpp doole jëlee ko ci barab yóbbu ko ci beneen barab kon moom lor na keneen waaye sax mën naa am tey du ma joxe sëñ Modou Niang waaye mën naa am keneen ñaare waaye dencante yooya mujj baaxul ndax lan sawara wa kat ngelaw la yóbbu na ko jëlee na ko ca barab yóbbu ko ci beneen barab booba tàkk na te pourtant de barab bam taxal kako moom de pourtant moom sàqama te xam nga ne sàqama tàkk wala yasibillah problème naga mag la ci borom kon kenn ndekente yóbbu ga baax na fekk si ga baax na waaye yóbbu ga fa mu ko yóbbu amutu mujj baaxut la ma ci nam ma wax mooy lan mooy rekk waaye nañu jël Modou Niang
wala Moodu Mbay wala Moodu Jóob wala Moodu Ñas wala Moodu nangam lum ci mëntu doon nañ ko booleeg soxna sam doon ci ngelaw la xool ko ndax am na mujj wala amut ak mujj mais yem ci baax na rek sëy damay wax na sëy ab sëy ci boppam mën naa baax te du am ak mujj ab sëy mën naa baax te du yàgg ab sëy mën naa ñàkk baax ba pare yàgg ba jaaxal borom nga xam ne ku góor ko fu mu toll mi ngi ñaan yàlla sëy bi ku jigéen ki ñaan ko baat ba mu tas wala ku jigéen ki fu mu toll mi ngi ñaan baat waaye ku góor ki na nga ko may baat allahu akbar wa billah ab sëy la ci gën mooy di ko xool ba xam ab taxawaayam waaye nag rek waaye su boobaa na fekk muy ku xam xel mu siifru muy xam-xamu siifru mais ku xamut kilo ak liibar su ne ab commerçant la ma ngay nax boppam ma ngay nax nit ñi ab commerçant balaa mën a antu il faut mu xam kalkin il faut mu xàmmee liibar ak kilo il faut mu xàmmee genn waa liibar ak liibar waaye il faut mu xàmmee kilo ak ñaari kilo yow ma wax ne da ngay ñaan wala da ngay seet xanaa kay booy adat da nga mën a xam ndax lii baax na wala baaxut wuxuma ak ñi nga xam ne dafa am lu leen di wax loo lu leen di wan ñuy gis door a wax waxuma ci ñooña waaye ki nga xam ne balaa mën a xool noo tudd Asta Njaay ki ngay bëggantee lu mu tudd Samba Njaay Asta Njaay Samba Njaay Asta Njaay Samba Njaay moom sëy bi xaw naa xajam de fekk na astu ga ma nga war a peese 300 nga yóbbu ko ci 1000 waaye lu war a peese 300 nga yóbbu ko ci 1000 rayoo borom yan nga ko lu mu attanul dëkkal nga ko fu mu dëkkul xañ nga ko liberté ndax da nga koo jox lu moomul waaw da nga ko jox lu moomul wala mu war a nekk 300 nga bëgg koo def 500 te bokkuñ dëkk bokkuñ am réew bokkuñ sax aw yoon bokkuñ sax ci lu ñu dox rikk waay mbokk yi rikk waay nañuy bàyyi war xel ñi wax ne dañu mën a xool ñi wax ne dañoo mën a seet te la ñuy wax wër waaye wérut waaw wër waaye wérut wër ak wér nag moom dañoo niroo te bokkuñ kon incha allah ñu fàttali numéro téléphone bi mooy 88 la 628 53 53 88 628 53 53 waaye jërëjëf mboolem ñi ñuy topp ca YouTube bi ak la caaju waaye jërëjëf mboolem ñi ñuy topp ci télévision bi ak la caaju incha allah bi jërëjëf média en ligne moom mu ngi ci commentaire mu ne macha allah Ousmane waaye jërëjëf digga Omso moom itam mu ngi ci commentaire nee na am na solo Seydina Ousmane jërëjëf barakallah kon yéen ñi ci commentaire barakallah yàlla na yàlla barkeel yàlla na leen yàlla defal barke bu ànd ak tawfeex mbokk yi ba léegi dafa tëral képp koo xam ne ni bëgg naa xam lan mooy tabiam bëgg naa xam lan mooy biddiwam bëgg naa xam sarax yi gën ci moom incha allah na jaar ci 88 628 53 53 88 628 53 53 incha allah rabbi mooy bu ma jokkoo ko 88 628 53 53 léegi mbokk sama bu fekkee yow si jëmm ngelaw nga bul sukkus ne ko rek kenn ñu ne la tabiha nangam ak nangam ànd nañ dama naan mbir mucc ne d'accord mën nañoo ànd waaye mujj ga la ma doon tooñee sama benn xarit ma ne ko da nga gis koo xam ne day bëgg soxna xam nga tey dégg om suumi ci commentaire yi mën na gis maam Bousso Fay wala maam Bousso Ngom maam Bousso rek mu taaru lool mu ne Seydina man daal kii bëgg naa ko ma xool ne ko sawaay kii des na de waaye man bëgg naa ko nu mel baax na na ma rey maa ko attention pourtant mu rey la taxul nga dugg ci moom de waaw pourtant moom soxna si mu rey la taxul yow nga dugg si la nga bëgg kay mooy sëy bi antu ngeen am ci njaboot guy dundal lislaam
waaye sa wërsëg yokk sa wërsëg gën a ubbeeku mbokk yi damay wax ne ki nekk ci marché ba di menee baro yenub saako dee taxu koo yenub saako taxu koo bëgg yenub saako yóbbu ko fa mu jëm ñu fay ko mu tedd ci moo tax mu yenub saako ka yorob burwet di puus ñu koy fay puus ba sonn ñu ne ko merci taxul muy puus kon dama bëgg rikk waaye doomu aadama yi gindeeku ca la ñu wax waaye da ngay gis koo xam ne nii moom nee na ab seetkat la sax ñu ma xeer de déedéet damay leeral rek ñu baal ma damay leeral parce que man ci li ma yëngu ci laa mën a leeral doomu aadama mën caa gindeeku ma tax may jéem a leeral bëgg itam doomu aadama yi mën a leeral mais man nangu ko leen leeral waaye bu leen fàtte yoon wi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 incha allah rabbi yoon woo ku ci jaar rek bu soobee sunu borom dag ñu mën a jot 88 la 628 53 53 88 628 53 53 mooy buum ak jokkoo gi bu soobee borom bi subhanahu wa taala ku jaar foofu dag ñu mën a jot bu mel ne nag waxtu ma ngay xotti jëm si jeex ndax xaariwut waaw waxtu moom ma ngay xotti jëm si jeex ndax ñu ngi ca 20h31 kon mu mel ni 20h jot na ba tegal fanweeri simili ak benn fii ci studio Soxna Anta Ndiaye su ko defee ñu xool kenn ci téléphone bi mu jaar ci 88 628 53 53 88 628 53 53 mooy buum ak jokkoo gi nga xam ne ni ku ci jaar dag ñu mën a jot 88 628 53 53 88 628 53 53 incha allah ñu saytalu ñu itam téléphone bi boo ko defee ñu woote ci xool ndax ma ngay dox wala dafa am ay benk ñenk incha allah rabbi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 mooy buum ak jokkoo gi ku jaar foofu dag ñu mën a jot bu soobee borom bi subhanahu wa taala 88 la 628 53 53 88 628 53 53 mbokk yi kon loolu day mat a xam tabixa yi bu ñu wax rek ne tabixa nangam ak nangam ànd na te xooloo ko ba xam ndax am na mujj wala amut ak mujj man loolu dama koy bañ ndax ab sëy du loo xam ne nii da ngay kole tay kolli suba déedéet ab sëy dafa am lu muy laaj la muy laaj ak yelleef gu ma sëkk la ndax benn ku góor ki day financé ku jigéen ki itam day financé su boobaa rek bu fekkee ne way dencante yi xooluñ sëy ba ndax ànd na wala ànduñ wala yow mañ wax na la xoolal ma nga xëy bëgg wax ne ànd nañ te xooloo ko loolu yaa ngay lor way dencante yi fekk waaye loolu nañ ko bàyyi di fàttali yéen a ngay topp itam ci sunu page TikTok incha allah bi ba léegi mën ngeen a jaar foofa jërëjëf ci commentaire yi xam naa mu mel ni yéex ngeen dab émission bi waaye rek man ngeen di jaar ci 88 628 53 53 fii ci rajo Assalaamy FM ci 99.0 waaye lëkkaloo ak Assalaamy TV ci réseau bi ci Touba ak la ci wér la ci aju waaye mu mel ni ñu ngi may wax ne Ndakaaru itam man ngeen ko fa seetaan ci réseau bi waaye fu ci mel ni Louga waaye yow mi nga xam ne da ngaa yore sa télévision boo xam ne nii ci YouTube bi lay dox ba léegi mën nga ko fa seetaan waaye nag tey day mel ni pass ba Xelcom Maté la Xelcom Maté kon tey foofu ngeen ñëw seetaan incha allah rabbi ca direct ba waaye man ngeen yëkkati seen téléphone ngeen composé 88 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 incha allah bu leen fàtte seeni gént ak seen wàllu leerlu kon doomu aadama fexe ba gindeeku ca lam doon maanaam nit ku ci ne da nga war xam lan mooy sa tabiha loolu dana la dimbale ba buñ la waxee ne la saraxel nangam te nga xam ne sarax yooyu sax méngoowul say tabiha dana la dimbale waaye fexe ba xam sarax yi gën ci yow da ci am solo léeg-léeg boo xawee laxasu mën a jaar ca sarax yooya saraxe ko mën a làqar ñi ko mais da ngay gis ñoo xam ne du ma wax ne koo xam ne waaye ñoo xam ne
ñoom sax damay wax ne maye da leen a gënal di saraxe te sarax nag baax na rawatina sarax bi ngay def te yàlla tax ndax ñu fàttali nag sarax bi ngay def ngir aajo am aajo ñëw ci Seydina Ousmane mu xoolal la ne la saraxel nangam nangam muntu yem ak sarax bi nga xam ne ni dangaa jékki-jékki di ko saraxe te yàlla rekk tax mënuñoo yem déedéet mënuñoo yem kon dee leen saraxe te yàlla tax waaye itam ñi am aajo nañu saraxe ci aajo yo insha allahu rabbi jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Ndiaye maa ngi lay nuyu te di la ziyaara te di la jox sa wàccuwaay waaye jërëjëf itam mboolem ñoo xam ne ñoo ngi topp ci sunu compte TikTok di ñu suivre maa ngi leen di nuyu te di la ziyaara baax a baax 88 la 628 53 53 allo 88 la 628 53 53 88 628 53 53 su mbokk ñëwee njiitam jaar foofu ñu jël ko incha allahu rabbi jërë ngeen jëf ci commentaire yi jërë ngeen jëf ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp yéen itam sunu page TikTok incha allah kon ma waxaat tuuti ci naari yu muy sawara xam nga léeg-léeg nga ne tabixa nangam nii lay mel lii mooy ay jikko nga koy leeral ca média man dama naan d'accorduma déedéet c'est pas d'accord ndax lan jikko yooyu dana waral léeg-léeg nit bëgg jëflanteel koo xam ne nii tabixa nangam la waaye lam déggoon am ku naan tabixa nangam jikko yooyu lay làmboo tabixa nangam jikko yi lay làmboo ba moom mu waroon a liggéey kooku waaye day mujj ragal mujj rikkili moo tax mu rikkili mooy lam déggul ñu ne ko yar tabixa nangam jikko yi ngay làmboo moom mu xaw ko ragal te fekk na pourtant day kii ñuy wax day mën naa am jëflante ak moom lu baax la bu ko saytoo ba xam ko man damay wax ne daal mbir mu ci ne xool ko ba xam mujj ko dafa ëpp sens nga tëb te bëgg wax bëgg jëf te xooloo man moom loolu d'accorduma ci macha allah jërë ngeen jëf yàlla na la yàlla defal tawfeex kon bu fekkee ne da nga bëgg jëflante nit mën koo xool saytu ko xam ndax am na mujj wala amut ak mujj su fekkee ne da nga bëgg jëflante nit laa ne mën koo xool xam ndax am na mujj wala amut ak mujj su amut ak mujj nga seeti keneen wala nga seeti feneen waaye daal yenn yi wax dëgg yàlla war nañ ko mën a moytu ko ku bëgg ubbeeku ci wàllu tukki waaw ku bëgg ubbeeku ci wàllu tukki wala sax moom bëggoon naa tukki waaye tukki boobu dafa mujjoon am ay benki ñeng maanaam ay benki ñeng ay bang muy ay jafe-jafe ci alxuraanu karim laa lay yóbbu de waaye danaa ko boole ak benn garab bu yomb wala gàncax wala ñax sax laay wax koo xam ne nii man nga caa gindee ko bàyyil xel ne dama la yóbbu ci alxuraanu karim nga fexe ba bind lii ñu lay wax lu yomb la baatu fii jiidiha ngay bind te fii jiidiha soo delloo ci alxuraan yaa ngi koy fekk ci saara bu ñuy wax tabat yada abi lahab wa taba ma aghni anhu maalihu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahab wa amratu hamaltu hatta bi fii jiidiha door a ñëw hablun min masidin ñaar yooyu rek moo tee mu nekk ci jeexantalu saaro waaye bu fekkoon ne da ngay dindi liggéey nga xam ne yaa ngay bind tabat yi daa hablun min masidin fii jiidiha tege ci kon moom day gaaw a ñëw kon buñ jàpp ne tabatee daa dindi liggéey rek la man wala ubbee ñaar yëpp la man moom paaka ñaare boor la foo ko soxla rek insha allahu rabbi man ko fekk foofa muy tabat ya daa laa ne la paaka ñaari boor la moom foo ko làmba man ko fekk foofa jërëjëf Bamba Zalihu maa ngi lay ziyaare baax a baax di la jox sa wàccuwaay ak kan siste noonu maa ngi la ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm ñoom itam ñu ñuy topp ci TikTok ba mbokk sama gis nga tabat ya daa
des na ci dindi liggéey waaye tabat ya daa ci boppam day damay wax ne des na ca ubbee ci kaw nga jël sa benn baat rek baat muy fii jii di waaw fii jii di ak am solo tabat ya daa ci boppam lépp am solo la kon su fekkee da nga bëgg tukki boobu amoon ay benki ñëng amoon ay jafe-jafe xam nga léegi-léegi nag ndeysaan sëñ Seex Anta bëgg tukki waaye moom fu mu toog naan man damay tukki man Baay Faal dama yóbbu wala maag Abib dañuy ànd tukki ndeysaan ba mujj ab noon dégg ko baare diggante baare xam nga tukki dañ koy dëpp barki sëriñ Saalihu wallahi la xasim wa ma sayidna illa bi ma xam lañuy wax kuy seet da nga seet ci loo xam waaye man li may wax ñaar ñi xatib ak raqib ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne nii dafa dañ kump bañ kump ak dañ kump nag bukkuñ waaw dañ kump mooy dafa dañ ci ak kump bañ kump mooy lu yëngu mu ne xaaral ma xool lan la loolu tam ngeen bàyyi waare ko xel moom mu ngi war a tukki waaye fu mu toll naa la damay tukki dañ may yóbbu maag Abib dañuy ànd siiwale ko ba benn noonu dégg ko moom baare ab tukkeem seet kooku il faut mu am nu mu def door a mën a dem maanaam mën nañoo dem ba ne tey li leen yóbbu ñu ne ko sëñ Cheikh di jaay sob ne xaaral ma dem fii ti ñëw fekk na oto bi ko war a jël si ngi taxaw wal bi itam ay simili yu néew moo teemu départ te oto bi bu yéexee wal bi départ mu am lu muy jëli ñëw fekk oto bi dem mu ne xaaral ma la jënd balaa la jënd bay dem fekk nag avion bi moom tarkal mu ne ay waay man dañ maa cat fekk moo catu boppam ndax moo wër di wax te ay mbiram wutu siiw lan lañ ko catoo mooy dañ koo soxoree catu ko yàqal ko am na koo xam ne aw yaramam maanaam dafa fés ga mu fés nag moo tax fu mu romb dañ koy xool ndeysaan fu mu romb ñuy wax ci moom waa kii diw xoola jaay taar dañuy dem ba dañ koy mujjee catu léegi nag catu gi ñu ko catu moom moo tax pour mu lijjanti dara mu sotti day jafe allahu akbar pour mu lijjanti dara mu sotti day jafe kooku kon day fexe ba raxas aw yaram naka la koy raxasee na dellu ci alxuraan karim taataan lii may waaj a wax mooy fii jiidiya kon su fekkee ne dafa umoon wala problème tukki ba wala caaju day dellu ci alxuraanu karim mu bind baatu fii jiidiya lim koy bind lu yomba la junni la koy bind ak téeméer ak fukk ak benn asalaamaaleykum allo ku baax ki maa ngi lay ziyaare mbaa yaa ngi am jàmm ak tawféex yaa ngi internet ci rajo télévision Assalaamy FM da ngaa bëggoon a xool wala da ngaa amoon gént gooy leerlu waaw bu ma xool ma jël de. waaw bisimilah da ngaa bëgg xool ko jël. gént moom du ma koy xool lu ma gént dama koy fàtte. est-ce que loolu yéeme na de. man la maa ne Dakar fan yee passé maa ngi jokkalante yow am na ay garab yoo ma yónnee. dégg mu baax. man la Mouhamed maa ngi Dakar. Mouhamed yaa ngi Dakar. est-ce que wax nga dëgg Mouhamed ñoo ngi lay ziyaare baax a baax. mbaa yaa ngi am jàmm ak tawféex bu wér a wér. ndeysaan. waaw maa la ko doon wax ma ne la boobu yitteel na ma ne bu ma ci taxee bu loxoy bi amee dara incha allah yooyu jokko. waaw yitteel na maa ngi ci ndoxum si di maa ngi koy pratiquer comme ni nga ko waxee rek. waaw kon ma leeral loola bu la neexee tam bala ñoo ñëw ci leer googu.
waaw li ma doon wax léegi ci alxuraan muy wama sahidna illa bima alimna am na ci luñ jëflante waxuma ko ngir ndamu waaye dama koy wax ngir leeral doomu aadama yi ci wàllum seet jëflante nañ ci. yow li ngay wax lépp leer yow. waaw leer na nañ. waaw am na loo ma wax am na loo ma waaw leer na nañ kay. macha allah. alhamdulilah kon alhamdulilah. tabaarkalla kon baax na alhamdulilah. incha allah. yow dinañ gën a jokkoo yow. waaw bu fan yi bu dara amee rek. incha allah moom yow dinaa la dox ci yow. incha allah ba soobee suñu borom incha allah rabbi. waaw. jaajëf jërëjëf yàlla yàlla doole tawfiq baax a baax. léegi da ngay bind fii jiidee baatu fii jiidee ngay bind junni ak téeméer ak fukk ak benn. fii jiidee junni. waaw. baatu fii ji de nga bind junni ak téeméer ak fukk waaw benn baat boobu waaw junni ak téeméer ak fukk ak benn soo noppee nga boole ko reeni was-wasóor ren waxuma xobi ren yi waaw reeni was-wasóor waaw bind nga ren yi da ko arrêté reeni was-wasóor reeni caxat ñaari nga koy bind su fekkee nag tëju gi da laa sonal lool da nga koy bind ñaari yoon muy junni ak téeméer ak fukk ak benn bi da nga koy sangoo boole ko was-wasóor wi ak reeni caxat yi beneen bi nga def ko ndomb takk ko incha allah rabbi boo ko defee de yàlla saa borom bi subhanahu wa taala dana la ubbil bunt yi bu baax a baax incha allah ndax li ñu wax cat daal moom xam naa ne ak noonu moom tout le temps mooy say gàllankoor rek waaw mooy noon yi rek noon yi lay sonal noon yi mooy indi def ndax noonu bu amatoon def du am waaw incha allah yàlla baax na incha allah baax na jërëjëf dana déggante waat waaw jërëjëf ñoo ngi jégalu mbokk yi baax na xam naa danañ xoolaat keneen ci téléphone bi 88 628 53 53 su la neexee tam mën ngeen jaar foofa ngir jokkoo bi gën a gaaw incha allahu rabbi yéen ñi nga xam ne nii itam yéen a ñuy topp sunu page TikTok mën ngeen a jaar foofa wala yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ca YouTube bi itam mën ngeen a jaar foofa incha allahu rabbi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 xam nga nag ndeysaan damay bëgg su may jëfalante nii la may jëfalante moom itam nekk lu leer loo xam ne nii daal lépp tawféex waaw ba nga xam ne dañuy may taxaw ne yaa ma waxoon nangam gis naa lépp wala yaa ma waxoon nangam gisuma ci dara man damaa dawul coow damaa dawul coow li may def dama ko xam ñeme ko kon su ma toogee ci rajo télévision di leeral doomu aadama tabixa yeeg biddiw yeeg sarax yeeg poids mystique yi amu tax mbokk yéen ñi ci TikTok bi toppatoo leen live bi yéeg mbokk yi mën a yéeg jariñu ci li ñuy waxtaane insha allahu rabbi kon nit mën nañ ko ragalloo lu mu waroon a ñeme waaye mën nañ ko ñemeloo lu mu waroon a ragal waaw loolu itam lu mat a bàyyi xel la kon mbokk yi mu ngi noonu fii jii di mu ngi noonu baatu fii jii di junni ak téeméer ak fukk ak benn insha allahu rabbi reeni was-wasoor ak reeni caxat la koy booleel yow mi nga xam ne nii kat jafe-jafe daa tar ci yow nga mën koo sangoo insha allah rabbi su fekkee dalaa sonal bàgg ci lool nag nga def ci ñaar takk benn zango benn insha allah rabbi yàlla sama borom bi subhanahu wa taala dana la dimbale 88 la 628 53 53 88 628 53 53 xam naa ma wax technicien ñu jaaral ma ci 33 bi 900 boobu xoolal ma ba xam téléphone mi ngi dox wala ndax dégguma gars yi fëgg te da ciy am solo lool waaw 88 la 628 53 53 88 628 53 53 waxtu nag mu ngay xotti jëm si jeex ndax 20h jot na ba tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent fii si studio soxna Anta Ndiaye
88 la 628 53 53 88 628 53 53 mbokk yi ubbeeku kaay gi mu ngi noonu xam naa nag am na ko toog ci xam te naan man ndeysaan kii moo mën a basaar de xam-xam ndax lii mooy wax day bu bàyyi woon nit ñi fekk ko ci moo gën waaye nag xam-xam moom xalakul yàlla il faut nga am loo lay biir doomu aadama yi léegi-léeg ndeysaan dana suur dama dugg ci TikTok bi gis ku wax dara waxa ba ne xaaw mu ne ko soxla itam na ma woo ci sama numéro téléphone moo wax ci sama xel mu gàtt ma ne yow day ku la woo ku ni nga tasee yaakaaram nii noonu ni ngay tasee yaakaaram ndax li ngay joxe joxoo ko te yàlla tax waaye da nga ko joxe ngir xaalis sëñ Abibu kooku joxoon ngir yàlla de waaw kooku joxoon ngir yàlla de kooku day joxe ngir lan day joxe ngir xaalis waaw kooku day joxe ngir xaalis waaye joxute yàlla tax maanaam ku soxla nangam ku yittiyoo nangam kuy faral di def nangam te bëgg lu ko dindi bëgg lu ci efficace lool li ñu koy wax lu yomb la na ko bàyyi xel waaw su ko defee daal dana tàggoo moom loolu nag képp koo xam ne ni yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala di wal na mu dal la bàyyil xel lii ñuy wax wala sax ko soxla nga woo ñu ci numéro nangam daal di coupé ma ne yéen lii muy wax kan mooy am xel di la woo ndax da ngaa tas yaakaar ban yaakaar nga tas kii doon la déglu jàpp ne moom mën nga koo dimbale moo tax mu lay déglu mu déglu jël taam jël connexion am nga tas yaakaaram su la wooyee itam da ngay tas yaakaaram rek su la wooyee laa ne da ngay tas yaakaaram commentaire yi tontu leen mu bokk ndax kooko suñ ko wooyee du tas yaakaar kay day tas yaakaar ndax nee na képp koo xam ne nii nangam sonal na la ca teg nangam lim ba mu bëri lii ñu lay wax boo ko defee mën ngaa tàggoog moom bàyyi leen ko xel bu baax a baax wax ba ne ne képp koo soxla nag mën nga maa woo daal di joxe numéro téléphone am waaw dama ne yéen ñi may seetaan ndax kii ku yëkkatee sa téléphone jël numéro am woo ko ndax dana la dimbale ndax du tas yaakaar kay day tas yaakaar oui non day tas yaakaar ndax dafa tas yaakaar ba pare ci saayir ngay gis léegi nag baatin ba ñëwagul bul ni ma vidéo ba dafa dagg bu vidéo ba daggoon mën na koo dugalaat te TikTok bu la neex mën nga arrêté vidéo bu gudd nga dugal ko te loolu yomb la képp ko xam ne ca tàng lay sonal wala nga faral di yàqule fexeel ba dellu ci alxuraanul karim nga bind baatu fii jiidiya junni ak téeméer ak fukk ak benn nga boole ko was-wasóor muy ren was-wasóor ak ren di caxat nga sangoo ko su la sonal lool nga bind ko ñaari yoon takk benn sangoo benn waaye lii du ko gën a noppale waaw waaye loola nga bàyyi xel nag ku ko def ku ne incha allah rabbi yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala dana la ubbi baax dana la yokk da nga am daraja incha allah rabbi waaye bàyyil xel ne nag dafa am looy sikkar ndax du ma wax ba pare bàyyi noonu fekk na buntu ba am na loo war a laal mu ubbu te waxuma la ko déedéet man loolu du ma ci fekkante lan ngay sikkar lu yomba la wajjadaka haayilan fa axne wajjadaka haayilan fa axne wajjadaka haayilan fa axne lan koy sikkar muy lim ba nga bindoolee 1111 incha allah rabbi kon loolu bàyyi ko xel bu baax a baax 1111 wajjadaka haayilan fa axne wajjadaka haayilan fa axne muy junni ak téeméer ak fukk ak benn waaw loolu ak ubbeekaay la yéen ñi ko soxla jël leen ko incha allah rabbi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 koo xam ne da nga bëgg ku la liggéey dee ci sens loolu am na de ku la liggéey mu dellu ci kaw mi itam am na ku la liggéey di niwi ba keroog muy faati itam am na waaye mënuma koo joxe tey ndax lan su ma ko tàmbalee du àgg mën naa bañ a àgg ñu jàpp ne la ma doon wax ci kee laa def te bëgguma wax lu ma du def moo tax ma leen di war ne leen xam-xam baa ngi bi te incha allah bi bu ñu yàlla maye ak wér ak fekk ak tal day leen ci laay biir ku la liggéey ka la liggéey nag ka sob wax dëgg yàlla ka sob ba naan da lay soxale di la liggéey lu ko dal mooma loolu ba mu bàyyi la ko xel
kon yoon wi mooy 88 628 53 53 88 628 53 53 88 la 628 53 53 88 628 53 53 koo xam ne yàlla dalaa nattoo nga yor soxna ba pare xaw caa néew doole ca lal ba waaw wala yemoo ca néew doole ga waaye danga caa manquile xam nga néew doole dafa am ñaar am na koo xam ne bu nekk soxnaam la mu war a man du ko man mooy ñu baal ma ci kàddu gi maanaam da ngay gaaw a yëg sa bopp am na koo xam ne néew doole ga man di yu ma moo amul wallax njaan yu doy ba doo man caa sos kon ñaar yëpp néew doole la waaw ba léegi rek da ngay fexe ba dellu ci garab yi nga dem ci garab bu ñuy wax senjang reni senjang reni keng reni déem bukki waaw reni keng reni senjang reni déem bukki tubaarkàlla nga koy jëfandikoo borom café matin nee na fi ma teg sama baaram baax na nee na foofu la borom café matin da nga ko bëgg a xam yeewul fajar jàpp asalaamiya tubaarkàlla borom café matin nee na fi ma teg sama baaram baax na foofu la nee na ni mu koy leeralee ni ma koy décoté tubaarkàlla baax na kooku mooy Seydina Omar borom café matin fii ci asalaamiya waaw muy émission bu am solo wallaay ndeysaan da lay jox information yi da lay reeloo waaye itam da lay gindi ca diine ndax émission la boo xam ne daal bëri na ay rubrique ci biir waaye saa su ne ak rubrique ba mu indi nag loolu moom suba teel la laaj waaw loolu moom laaju di yeewu sanguwaat yeewu jàpp sab tele la laaj wala nga yeewu dugg ci YouTube bi jàpp asalaam yi wala nga def 99.7 jël say casque ak sànni say nopp ndeysaan su la neexee mën ngaa sanguwaat borom café matin xam naa yéen sponsor yi ne war ngeen a gaaw ñëw sponsoré ko rawatina yéen ñi yëngu ci wàllum café tabarkàlla kon loolu la am solo la waaye képp koo xam ne daal yaa ngay faral di néew doole ci wàllum néeg ba xam nga foofu dafa am sew bi mooy lan Mor Ndiaye mën na ñëw ci Samba Ndiaye ne ko man kat dama xaw a néew doole ci néeg bi mu jox ko garab goo xam ne nii su ko naanee daal dana yëg boppam. jërëjëf sant leen gërëm leen kon xaar nañu incha allah rabi ci deuxième partie bi wasalaamualeykum wa rahmatullah. wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey